parce que amoo benn mbokk tey man maa fi sa mbokk parce que sa papa xamul àddina bi amul doole xamul àddina bi lu muy riir nu muy doxee sa yaay génn na àddina sa frère ci man la nekk ndax man la yaakaar àddina ak àllaaxira te xamuñ àddina nu muy doxee kon kenn nga am ku jàmbaarte koo xam ne mun na laa garder mun na laa jàppale mooy man dafa am ñuy ñëw ma bàyyi la kon après ñu oo tontu waat. non ñii ñun duñ sax ay nit. gis nga Bougane mu ngi liggéey ak ñoom ci suuf gis nga loolu. ah bah oui. waaw ba pare mel ni kuy contre pouvoir fekk mu ngi liggéey ak ñoom ci suuf. contre que le mec saa yu demee point yu muy am yëpp da koy sewtiwaat. waaw. ay. on lui donne de l'argent pour que mu liggéey day liggéey day def liggéeyam. nu mu waree ñoom ñoo ko ay complice def liggéeyam. lobby la ci biir lobby yi ñu ngi noonu. ñi ay doomu xaraam moo tax ma ne xam naa lu bëri te des fois dama leen koy wax. j'en sais trop xam naa lu bëri. mu ngi noonu nag léegi nag loolu nga xam yow da ngay nekk innocent ci kanam seen kanam waaye léegi fëggal taabal. loolu lay joué te pourtant ci innocent boobu na ci lay doon jàppee ma dof na ku nekk di ñëw ku nekk di wax ma bàyyi leen mais ñii de seen carte sur table jeex na. lépp ñii luñ doon def yëpp jeex na. parce que léegi on va jouer carte sur table. léegi suñ xamee ne yow. yeewu nga rek amatul loolu amatul neexal amatul ay neexal nekk fi di yaru wala di wane ne dama yaru wala innocent alors que loolu yëpp gëwuma si dara benn doomam. dañuy jël nit ñi. am naa bi dox comme ñoom ñëpp duñ ñëpp a yem. aji ma ne la ay affaire yaru fii nekk nag mel ni ko xamul dara alors que dem naa ba dëkk yooyu laay bàyyi dootuma ko defati kenn. xam naa leen ay fenkat la ñoom ñëpp te ñoom ñëpp laa xam. ñoom ñëpp ku nekk tëgg naa ak yow. ñoom ñëpp laa xam et non pas intérêt ma wax loolu moom xam naa ko. voilà ils n'ont pas intérêt ñoom ñëpp tey mu xoolal attends dinaa photo benn liste ci ñi nga xamante ne jot naa leen gis. mu ngi noonu. su ma la ko waxee sax je vais pas me croire. ñii di ay doomu aadama moo tax ils n'ont pas intérêt parce que dañoo foog ne benn une petite gamine lañ nekkal boo xamante ne xamul dara dof la et tout ça te xamuñu lépp lu ñuy def xam naa ko. dama leen bàyyi ci biir rek. mu ngi noonu nag léegi nag bàyyi ci biir boobu nag te xam ne ñoom ay fen la léegi nag par force nag mu neex mu naqare dafa jot ci taabal nga ne leen yaa ngi may dégg. terrain bi soxlawuma ko dama bëgg ngeen jox ma tabax pour sama famille. attends moi ces gens-là xaw ma ay nitu lan lañ mooy yaa Farba Ngom xaw ma ko yaa Mor Ngom xam naa ko Farba Ngom xam naa leen. waaw yaa Ahmed Khalifa Niass. yaa Mambo Diaw 2. yaa Mambo Diaw on s'est donné numéro yaa Antoine Diome yaa ministre des finances ADD. et yaa je sais non ministre des finances je sais pas monsieur Diop je sais pas yaa Pape Samba Diop. Peter La Diouf commandant Birima Fall yaa Bougane Gueye Dany yaa maître Abdou Kadi yaa maître Abdou Djeylani Kane. yaa Mamadou Diallo yaa Krikou Abdou Mbow yaa Aly Ngouille Ndiaye. kon Bougane xam nga. n'est au courant que personne n'est au courant de rien. waaw xam nga man Bougane waxoon naa leen am na lu muy liggéey gouvernement xam nga waxoon naa ñii moo tax ma ne la seen nguur dina daan te su ma ñëwee liste bi yow laa koy dénk nga teel ma ko ba au bon moment. lépp loo am ci secret dama lay wax. dama ko bàyyi fii ñuy vérifier di ko gis ñi ay doomu xaram lañ. lépp loo am ci secret mooy sa ngànnaay yow suñ la bëggee sànq wala ñu bëgg laa rey man xam naa ne suñu mujj ak yow dañ lay bëgg a rey. mun nañ laa pikir boo xam ne di nga dem 3 mois 2 mois nga jaaree fa faatu mun nañ la def leneen ak leneen te man dama am intérêt pour sàmm la.